sama ndugg ma xenu allo asalaamaaleykum jàmm ngeen fanaan may dem supermarket nii di nduggi waaye suma xel mi daal dafa wax ne mu ñëw wax leen message bi tey ci suba gi hello it's in the morning. I'm going to the supermarket, but I want to say something in my language. I'm just going to quickly tell you guys what I'm going to be saying. I'm just going to be talking about what's the word? I don't know how to say it again in English this morning. What's the word again? Sick. We call it sick in Wolof. Sick is blame, you know. When someone sick you. By the way, if you guys want me to do Wolof lesson again, let me know, because I'm so busy and I'd rather just spend my time talking about my culture than doing a lot of lessons that I should be doing here. But yeah, what was I'm saying? I want to talk about sick. Sick is blame, and our community, we cannot really do much about what we want and about the unfair things that is going on in our life, because the amount of blame that we're trying to avoid, and this is very damaging. In life, you cannot really get away from people blaming you, because that's just human beings, you know. Sometimes humans can be very selfish, and if you don't do what they want, they're gonna blame you. So you just have to learn how to just do what you have to do sometimes. And in the African culture, we don't have that. We just rather listen to people and just do what they want. We're so afraid of people blaming us. So yeah, that's just what I want to talk about in my language. So I will now speak in my language. So yeah, lu ma doon wax mooy ñun suñ community bi li ñu teree tekki, li ñu teree xam li ñu bëgg ci àdduna lu ci bëri mooy di bañ ku la sikk. wax naa lii ci ay vidéo ku la sikk de soo koy bañ da nga sonn ci suñ community bi, te ku la sikk soo koy bañ doo tekki te doo dund bànneex. ndik suñ community bi loo def lu ne ñu sikk la, te luñ la teg lu ne lu métti loo xam ne yow mënoo koo tegoo lu ne soo waxee ñu sikk la. waaw again nu ñu yaree la, parce que suñu waajur dañuy wax ne ñun luñ bugg rek ñoom luñ bugg rek ñun loolu la ñuy def. suñ waxee ñu sikk ñu léegi nag waajur yooyu noonu suñ ñu defee loolu ñu suñ magee noonu la ñuy defante ñu lu neen. kenn ku ne ngay wax ne sa morom looy def lu ne sa morom fa ko war a wax waaw, sa morom loo ko teg lu ne suy sa mbokk la ak suy lu manti do loo ko teg lu jaaduwul lu ne borom warta wax. te lii def ñuy yàqal lu bëri, dafa tax ba fi mu ne ñun ñu bëri mënuñoo tekki, ñun ñu bëri mënuñoo xam dara. tey koo fi dimbale di ko dimbale yu ëpp yoo xam ne mënoo ko ah, bés boo waxee borom ne ko sa dimbale yi ma lay dimbale fa ëpp mënatuma ko dee nga. bés boo waxee borom ne ko xaw ma dee nga. loolu noonu is just benn la rek si li ñuy sikkee, parce que ñu ne bitim réew yu bëri loolu la ñuy sikkee, waaye xam na yeneen ak yeneen yu ñuy sikkee. ñun ñu ne bitim réew suñ mbokk yi dañuy sikk ngeen lu tax indi wuñ leen fii wala yeneen ak yeneen ah, dafa bëri trop. ñun ñu ne bitim réew moom lu ñuy sikkee dafa bëri, te sikk gi daf ñu dee stress. ku la ko waxul la dëgg. sikk gi ñuy sikk si lu ñàkk fayda lu ne loo xam ne mënuñ koo def ñu di ñu si sikk, loo xam ne jaaduwul ñu teg ñu ko di ñu si sikk. mbala ne Afrique di doxalee sa kër ga loo xam ne jaaduwul te boo waxee ñu sikk la. loolu dafa bëri li ñuy def te daf ñuy stress, nañ waxante dëgg. léegi dama bëgg a joxe message bi tey ci suba gi rek, message bu gàtt la di wax ne jarul ñuy merci nit ñi bu ñuy mere, jarul ñu di si stress. caméra bi nu ma koy téyee la xamul ndax maa ngi dem supermarket bi fii moom dafa free bi ko si suba gi lañ ne, waaye danaa xut fu ma toog fii pare wax ji soog a dem. ñun suñuy bañ ko ñu sikk duñ tekkete danañ dund naqat lay kay seet ba xëy dee ñu suuli ñu, te ñun ñoo koy yëg parce que li suñu àdduna la.
ku ne xam na ne ñu suñ culture bi jabar sax boo ko bëggee takk wala jëkkër sax boo ko bëggee xam seen yoon si kan ngay sëyal ak nangam ak ki nangam waaw te suñ la waree dimbale duñ la dimbale seen yoon du sane si boobaa suñ la waree dimbale si dara duñ la dimbale seen yoon du sane si boobaa waaye nag su fekkee ne yow yaa war a jël décision boo xam ne lii moo baax si yow wala lii moo lay bëggal suñ culture bi jóg léegi daal suñ culture bi nit ñi ku ne xam na ne fay si butu te paracetamol xamul comme nu ma ko dee waxee rek waaye ñun fa ñu jël suñ xel mi def ko suñ paracetamol yi bopp suñ xel mi rek moo ñuy dimbale léegi si kaange gi ñuy bañ moo ñuy toroxal moo tax ma bugg a joxe message bi tey ci suba gi bala maa dugg supermarket baa nga ne la xegsi na si kaange gi ñuy bañ moo ñuy toroxal te lii wax naa ko ci ay vidéo ñu nit ku ñuul li ñuy bañ ci si kaange te ñu nit ku ñuul fañ doy waar ndax ñun fa ñuy bañ si kaange waaye di same time fa ñuy def yeneen yu bon yoo xam ne nit ñi dinañu ci sikk xam nañ ne nit ñi dinañu sikk suñ yoon du si ne fa ñuy def loolu ci fànn gii ba pare ñëw fànn gële di bañ si kaange te nag li nga xam ne buñ ko defee bu ñu nit ñuy sikkit lu baax la lu baax si ñi ñuy sikk la loolu duñ ko nangu ndax fa ñuy wax ne kon fa ñuy sikk ñun ñu si bëri di daw lu ñu war a def ngir nit ñi sikk ñu di daw lu ñu war a wax ngir nit ñi sikk ñu te loolu mooy luy dimbale communauté bi dimbale ñi lay sikk sax dimbale la yow nga mën a dund si àddina si ndax naqat gu bëri day fay teel a raye de naqat gu bëri na li koy waral dund loo mënut fa koy waral di def loo mënut di wax loo mënut di muñ loo mënta muñ ay xat nga di ko muñ soo tëddee guddi sa xol bi bax fay gaaw a raye de fay joxe cancer de ku ma wéet di defar research jàngal ci docteur yi defar research jàng docteur yi li ñu wax ci li joxe cancer xalaat gu bëri métit gu bëri si la bokk métit gu bëri na li koy joxe fa bëri dund loo mënut mooy number one métit ci àddina li tax ñu nit ku ñuul mel niñ mel ñu nit ku ñuul fañ baax xam xol bu set xam yërmande waaye métit yi ñuy dund moo tax ñu baax ba pare soxot boole si du leen di jaaxal ngay gis ku baax ba pare soxot ngay jaaxle di wax ne kii luy problème am métit yi ñuy dund moo tax xaq yi ñuy tegante ñaawlante yi ñuy ñaawlante depuis ba nga duxee gune sa morom ñi sa mbokk yeeg sa ñi la jur sax boog di la ñaawal di la bulli ñun ñu ci bëri sa ñuulaay bu ëpp bi sa liiki laa bi sa bët yi ni nii sa gémmiñ gi ni nii sa bopp bi ni nii nga mag si loolu ba pare boo ñàkkee danañ la xas loolu mooy li ma doon wax si hàngale démb moom laa bëgg a wax tuuti rek ngeen xam ko démb si guddi loolu laa doon wax si hàngale li tax Afrique du tekkee soo ñàkkee danañ la xas soo buggee takk nit duñ nangu soo neexee bitim réew sax sampoo taax danañ la xas sa mbokk ya des na si yow nga cagatu wala nga jaayi dorog mën a samp taax booba wala nga def sa bopp nit seetaan leen ñu wax bañ robi leen kenn ku neexi tamit because xaste yeeg ñaawlante yeeg bulli yi ñuy def buñ duxee gune fa bëri ñun mag ci lool ñu di ñu ko def buñ duxee gune ñu mag si lool di ko defante nit ñi di rang defanteeg seen doomi baay yeeg rang defanteeg seen noon yi kenn ku neexa ngi xam jali noon naan suma noon yi laay tàngal seen xol noon bala ngaa tàngal xolam yow sa xol bee njëkk a tàng wax naa ko ci ay vidéo du jeex du xaaj ndax yaay def loo warta def wax loo warta wax muñ loo warta muñ kon yow sa xol mooy njëkk a tàng ndax yaa ngi bëgg a put image bi bëgg a def ne man suma life yëpp a baax yëpp a perfect suma life xam naa li ma soxla suma life xaw ma lu ma naqadi pour nëbbu sa ennemi yi soo xamee loo war a def décision boo war a jël boo xam ne soo ko jëlee sa ennemi yi ree nga ne duma ko jël kuy dee ci métit bi di yow yaa njëkk a dee balaa ennemi yaa dund naqat kuy xare ne may samp taax wala may samp lii ndax suma ennemi yi mer yow booy risque sa life def loo warta def yaay njëkk a dee balaa sa ennemi yaa njëkk a dund métit balaa sa ennemi di ko yëg buñ la tëjee yàlla traité ko yaa fay dund métit wa duur sa ennemi te su boobaa danañ ree booy def loo warta def di jaay loo warta jaay ngir samp taax pour tàngal xoli bañ booy liggéey guddee bëccëg suba ngoon doo lekk doo naan ngir samp taax pour tàngal xoli bañ ya bu la yàlla mayut jàmm yow stress dana la rey te bu la yàlla mayut jàmm yow yaa njëkk a torox balaa ennemi yaa torox waxuma ne bu kenn liggéey pour samp taax de ma lay won rek ñun nit ku ñuul li ñuy def
di forcer suñ bopp di def yuñ warta def ngir tàngal xoli bañ te bañ yi ñun ñooy suñ bañi bopp ndax ñun fa ñuy xam luñ war a wax xam luñ war a def duñ ko wax duñ ko def ndig bañ ko ñu sikkaange rek mooy tax ngay dund métit ay xati yàlla doo doxal lu jaadu ci sa famille bi doo doxal lu jaadu ci sa mbokk yi doo doxal lu jaadu ci sa bopp sax ngir bañ ko la sikk ku mel noonu est-ce que xam nga noonu yooyu tàngal seen xol ku mel noonu foog naa yow yaay sa nooni bopp nañ leen fexe xam ne sikkaange fu mu jaar nit ñi danañ ñu ko def ndax doomu Adama Njaay noonu lañ mel doomu Adama Njaay dañ selfish mooy comme ça nit koo xam ne daal yow sa bopp rek ngay xalaat doomu Adama Njaay noonu lañ bindoo naturally ñun ñu ci bëri noonu la ñuy def yàllaa ñu ko bindee si suñ dund gi la xàndat def na si yow nga xeex ko rek ba bum la man xam ñoo xam ne na fañ koy ba rek duñ ko xeex xam ñoo xam ne fañ koy xeex ba du leen man ñu wàccee seen bopp di xalaat yeneen nit ñi ba xëpp luñ xalaatee seen bopp waaye ñun ñu ci bëri fa ñuy xalaat yeneen nit ñi ba xëpp nuñ xalaatee suñ bopp waaye fa ñuy fàtte ne yeneen nit ñoo noonu ñoom ñu ci bëri dañ selfish te yuusa lañ fa ñuy topp di ñu yuus di ñu def loolu luñ mënta def di ñu wax loo sax luñ mënta wax loo xam ne jaaduwut ñun sax xam nañ ko suñ xol bi suñ tëddee guddi suñ xol bi baax te doo mën a wax doo ñemee wax ñun nuñ ragalee suñ société bi niñ ragalee suñ mbokk yi ragalee ko suñ nit ñi rek en général ragalee wuñ genn wàllam yàlla buñ ko ragalee woon yàlla genn wàllam nu konoon tey suñ àdduna gi dàq te konoon àdduna bi yëpp doonañ jullit konoon àdduna bi yëpp doonañ jullit kon nag ku fi nit di teg lum la warta teg su fekkee ne wóor na la ne lii mënoo koo jël wax ko dëgg gi si njëkk ak teraanga tangal lànk ko su la borom di sikk na la sikk àdduna bii ku la sikk tey suba mu sikk keneen xamal ne borom nekkul du dund lu jaadu te moom fay bugg a nekk di yuus nit ñi te di sikk nit ñi loolu lañ ñu yaree moo tax ndax alaawuñ pour wax dara depuis buñ duxee gune suñ yaay nit ñuy def kenn alaawut pour wax luñ wax rek nga ne waaw suñ bàyyi loolu lañ ñu yaree loolu nag moo tax ñun buñ magee ñi di ko def dañ bëgg lu xew rek nga ne waaw te loolu nag mënuñ see continuer te suñ doom yi duñ ci mën a continuer kon nag suñ buggee suñ doom yi respect suñ culture bi suñ magee nekk si ñun nañ leen jàngal suñ doom yi loo xam ne jaadu na bu dul loolu suñ doom yi de buñ magee si lii suñ neexee ci culture bi fañ duñ ko nawloo danañ xeeb culture bi te danañ daw sax génn ci culture bi ndax suñ doom yi ñuy daw bëri na suñ doom yi ñuy daw bëri na sax ñu ne bitim réew suñ doom yi ci buggane ci suñ culture bi bëri wudde this is the reality ndig métit wi ñuy tegante te culture bi li muy lëm-lëmal dëgg di bañ si kaangeeka di bañ ay noon reexaka yow yaay sa nooni bopp yow mi nga xam ne mënoo doxal dëgg ndig bañ si kaange yow mi nga xam ne lu ne danga ko def ngir tàngal xoli noonu boo ci sa xol bi tàngit boo ciy deexit bu ci sa xol bi di tàng buñ la ciy tëjit yëpp nga di ko def ngir tàngal xoli noonu est-ce que loolu wéde di raw na ko ku ci xam noonu yoo xam ne suba soo xëyee yaa ngi jéem a tàngal seen xol commencé di gisee sa bopp sa noonu su ko defee nga xeex sa bopp xeex métit bi ngay teg sa bopp yëpp xalaat loo xam ne boo ko dundee dana la noppal say mbokk noppal société bi yëpp nga di ko dund waaye ñun ñi fiy def lu ñu warta def ngir tàngal xoli bañ di dundin wuñ warta dund di xam xalal si xamin wu ñaaw ngir tàngal xoli bañ di ko jàngal suñ gune yi wala yéen nit ñi di ci tëj kaso gii ni mu fees ak nit ku ñuul saka suñ waa dëkk Gambie ak Sénégal saka waa Gambie ngir jaay luñ warta jaay ngir tàngal xoli noonu ngir samp taax fa ruslu suñ gune yëpp fi mu ne yàqu nañ ci dorog ak tuxtaay soo demee Gambie ak Sénégal te mag ñi yéen a leen ko jàngal kon nag wecci leen seen jëfin seen liggéey bu bon bi ngeen di def xat yi yëpp ngir tàngal xoli bañ guut gis ngeen fi mu ne ni ngeen yàqee suñ gune yi wecci leen seen jëfin ndax bu ngeen ko defu dee gune yàqu yu seen gune bopp yi danañ ci bokk seen gune mbokk yi bokk ci kenn du mucc si lii man nag maa ngay dem message wi laa bëggoon a wax tey nañ leen dund luñ mën a dund ku sikk ba sonn ba ku xaste ba sonn ba ndax ñun noonu lañ bindoo fañ chronique ci xasteeg sikk ndig nit ñu yaree kon nag ku bugg a wax ne yow fii ngeen ne te duñ la xas duñ la sikk yërëm naa la ngeen am guddee lii rek laa bëggoon a wax tey jërëjëf si vidéo yi ngeen di seetaan like leen vidéo yi si ngeen ko likee dinaa leen gis beneen yoon incha allah take care bye see you again